أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. dellusiwaat nañ ci dénkaani sëriñ bi waaye ñoo ngi ci weeru tedd di weeru koor di ci dollee sant borom bu baax a baax tey ñaan mu nangul nu. tey sëriñ bi di wax ci bayit yi ne wajjih li rabbikal karim kullaka yaxud lakal ajra wa yuksir kullaka ilayhi wajjih ma turidu tarbahi wala tanawali alladi lam yubahi fala humanna wal ghuyura wa faal muabbadun hinda alladi ma shan faal ibadatu alladi xawa al imana wa aqawayhi yursul amana liman lahu al imanu wal islaamu maa aqihima ma kulla fadlin qad jama wajjih fi'alaka ila dayaani bisi salaasati bila asyan ilayhi sir bisi salaasati bila tawaffuqin wa minhu rum taqabbula utruk qabula al-aqdi wal aqwali wal fi'li min mu'ti al-'ataaya al-waali lillahi tub fi daahirin wa baatini yasfu laka al-mamarru kal-mawaatini xayrul fi'ali ma udima wa waqa'a fi sunnati al-muxtaari qiina ma yaqa'a yaqbalu rabbuna fi'ala uqidat minha wa in lam takun minha nubidat rabbaka ardi bittibaa'i al-muttabi' wa bittibaa'i bil-huda al-bid'a tabi' wa haadihi al-abyaat baarakallahu tabaaraka wa ta'aala fiihaa nuzilat 'alayhaa barakaatu usuulihaa wa lahaa min al-asraari wal-manaafi'i wal-anwaari wal-xuyuuri ad-dunyawiyyati wal-uxrawiyyati maa laa maziida 'alayhi wallaahu ta'aala al-muwaffiqu lis-sawaab wa minhu narju ar-ridaa was-sawaab. Sëriñ bi nee na yow mi nga xam ne yow yaay murit bi jëlal sa lépp nga jëmale ko ci sa borom. boo ko defee kon sunu borom dana dolli lu bari fay la aw yiw boo xam ne amutu ab. daal di wax ne del seet li nga gën a bëgg nga di ko jëmale ci moom borom bi subhaanahu wa taala kon dana ko yokk. waaye sëriñ bi nee na bul yootu mukk loo xam ne dëgganut. daal di wax ne képp kuy yéene aw yiw ba nopp di ko def day texe bu sax dàkk. képp kuy jaam yàlla tabaaraka wa taala ci imaan islaam ihsaan day am kóolute. képp ku boole imaan islaam ihsaan boole na ngëneel yépp. sëriñ bi nee na maa ngi lay digal sa jëf yépp nga jëmale leen ci yàlla tabaaraka wa taala ci ñett yii te mooy ñett yooyu mu wax te mooy imaan islaam ihsaan. tey ba ñoom mooy yàlla mukk wattandiku mooy yàlla bu baax a baax. daal di wax ne itam deel dox jëm ci yàlla tabaaraka wa taala ci ñett yooyu ba tey mooy imaan islaam ihsaan te bul taxaw mukk te foo toll deel sàkku ak nangu ci yàlla tabaaraka wa taala. foo toll deel sàkku ci sa borom mu nangul la. deel sàkku ci yàlla tabaaraka wa taala mii borom may yi mu may la ak nangul ci say pas-pas ak say wax ak say jëf. deel taxaw tuub di jéggalu sa borom foo toll ci zaahir ak ci baatin. loolu de boo ko defee kon say barab dana sell dana neex mbooleem say jaaruwaay itam naka noonu. daal di wax ne jëf ji gën ci jëf yi moo di jëf ju sax te dëppook sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa baat ndax sunu borom jëf yi muy nangu moo di jëf yi dëppook sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bidaa yi du leen nangu. mbokki sëriñ bi nee na yow mi murit del gërëmloo yàlla tabaaraka wa taala ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jaayal bidaa yi jënd leen topp ak njub. sëriñ bi nee na sunu borom tasaare na ci bay ji barkey seeni cosaan te moo di alquran ak xadis. am nañu ci ay mbóot ak i njariñ ak i leer ak yiwi àdduna ak alaaxira loo xam ne mënta dolliku. sunu borom mooy jubal ku ko neex ci ak nammeelam. maa ngi yaakaar ci moom ngërëm ak tuyaaba wallaahu aalam. lii boo demee ci xëtu 193 ci diwaan bi yaa Cheikhul Atouf danga ko fi fekk wallaahu taala aalam.